Go. Waketa ya la mol nata inata mol kinanja bari manne ki kula mi alon katiko akoyta dibina kuba anu kuno rimba na baluo kono kuman chota me ndimi metambe tanina ni sida ni ngam mira kuola ha akuo ka dambalo dano ko Allah taala doli fata doli be balure doli me fanga na fa doli be siri noli kile bu dole to en le dumale lo ci man wala wala ya jam la ko kay ate wo fo nga mu taw nyaama do nga je ko ate la symbole moti goro I am going to go to the house. Onya de ya je mala mul nata yentara nambu ko de mambor ba tara dun ko fuñu won be wotali tata nta mambor nata dun tan korda kon ke ñing kewo ñing kanal fa ka ay duy la korda kon ni ni mambor do re abela bunda dun ne la wañu kon af nga fenne ke bondi la wañu ko bu wa ya nal bi siral si jaxasi be ki do fayle be muru muru na be borre be dun na kankan wolto yana wuya bala ka ko atel ye wuto wutol sare jera kana wutol sin ka din kol sin ya be kol be bon lan do man fenje ay mol muta geto ay sisi ndije mira pareza wala ke ta tañati bola na suwa ko non yita be do ko na ti a foto be mbul me ti a ko ma wa fo a ko ngata an ko yita mun to a ko ngata an ko yita min e ko nyambe borol di lalla mo ko enta man sa sa mata manta bor min e ko nyandi bital mbula te nom hanin ko mena den ko dun e man son hanin kala ten nan ko me mbula bun ko kata kala ta e man son nke ma fa har ka fa yin katale o fa ka fa al kana muso samba min tole ama kero ndim ma ko e muneketa ka don te ba ma ma ke buwat al ka samba munela yon de kada mo de ngam mo dan dan yin wo benu la prince balan bar salif jawa membe ya yi e ko mo mo balan da hitala jang ne mi mo men suru yi fawo sa bo fawo ma bawo yin kan obo da santol akuma adun liman tambe butelal ngay woton tita baaw ko bem butelal ko bem butela sain tita be be pitimmi be doñi men enadi kander boti be ko be kurfa men metay fetelaji be dari fetelaji ko dibbe ne
ta wonno men lapirde ha be bogi me be nadi kande booti yom pous kambula de pikopo kon wodoma pikopo fatal mo toni ciow membe hakuna o fatal ina tam paki wol nyam yom dem do ko no tam bitani mbaraala fi ci eso ñew nañ fi yob nañ fi ñu bari suñu dekkandori man suma bop suma mag bu gor mo ngi ci bokka suma yaay yek suma anti yek suma brodasi fi yab dekk bi dal presque côté bi yep lañu yob ñew nañ fi ñu tiyé sama papa kuma nga xamné moma jur mo ngi tudda dembo baaji momu lañ demone tiyé ko yob ko kanilaay ma topako be fofu man mi sama bop mako topa be fofu buma démé be exi fofu ñu né ma man ci sama bop domola ko lu nta kumbota ngal faali ge ñaamen di numéro won wol ma ñena tar lañu ko ndesiti malo lañu jox malo mu sedd goy amna sey ndesiti hañe mom lañu jox bañ ñuko joxe man ñu ko lek man ci ni domo man gi min tuusu wala dar ngalla wala ñam momé la la ranka ban ko tol mbarinte dum ala yak ni na di ndol malla tok fofu ci kaw yi dal dafa sedd te do mu na ya mi so te del ki kago bi nga amne dafa sedd de ko atul mi al sijang mi al ngi ne kala wala koy wala munti ko buaya e ko ngal mo modo malale ngon tel ma modo malo ko ne man toña fo ni man toña fo ngoy die ko ha bar ni me tiling mi na fe ne dile la ni boyta nte ma koy la mo zo ke do beje ay mbulo mo tate ay mbulo mo tate do fa ne mbulo mo tate ko ne si nsita ina ta muso ta ya kan kamala ya anyaf man kuma fice fice ta ya ura ko nyal ton mu buat ka nda man ke buat a folo folo ay maluta ya song min lan nan song nda fang malum mi mu buat buat ka nyami man fen fen lonje mina ka ke buat nda man fen fen lo wota ala ya don ki la bel ala be se dar nga be sir ni do mol sama ne ko al do mol konton do ko ne ko nal ma konton nal ma ni ci no do mo yina boro min di lal ata be te alalto mo be ci jo farat ken na mo bay lolta e be sorom ye na ko dolta ye be mut nim mem balande ka fo le mo bay lolta ni ma din na no problem bari me sina feeling no ba fa fenne bi na ke le me ta le mu wala ke nyalu nda da ila di jong kong ko pote no ring pote sun kandi ita da bori je ke nya wala ko e un ko nga da mu ta tem fa bamban kam ma no ko ni mamin wota sin te ke baba wura a yen te ku kan te dinga inyo misiya te te tin dinga wala wu nda mawura wo yen ngana wure te de na no bitu nga da mu ta fa bamban ay mbulo mu ta kawwa fo ndi mere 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 ngol de ita hangina balan ni ta ye si e wura i ba ye wulu nyame na mu e na fon be wura na ata mbulo ta sin dinga te e je son kan ka je son kan bala ken sem ba dinni meraw ku tuté na fem fem ta dinni meraw na ra fo solo bo jang ka solo bo ja kwa nga nam na ngay beten a fo le kritio lembu wodo mo ndofu na kam fa dal nga a fo le kritio lembu nga ko ma jara ken sewno bolu bolu ni ndako de a wona ko fo buwal mo di ko ma ke buwal ibe ni min dal nu ni ma mi nta di te fere be a furu mo ko ri jan be li pala be fala dakki be to la ngen bita ka do balang wete o mi re ba kritio le ka dal lo re ko ki do be ngiang ki do be ngiang dolo ta nyaato kido bi ay wo kido lo jang dolo ta ten wo kido lo jang nti nyanta lo wala nyama nte ni membe nyoda le yo samba ina tan ta fanan kam yen samba iko be boro di la nan kon ta boro min yelli ba to ma hani aya fanda ya din nan ngamin a fa ko ya nan nyamo fon kan da te kate ko nyanyi mi ya be kunu
nata boro ta ngamin ten wulud la to man nataram fambul dirin jeto le him wolke enke so cholbo cholbo enke cholbo cholbo a nyamin manata dolbe fondo la jana dolbe boy la jana blate kono kono dolbe fondo la jana dolbe boy la jada nde kum malo mbe dunya damendo a 24 hours so si malo mbe dunya damendo molle ka kibaro le fonye konka manyal meneki amna waluma nyaari fan xawma ci lan la nek la suma li ko la ko jël xawma lan mo ma dox ni bam def ni li fala ko jël te li yeb metti bi amna fa fukki fan man fukki fan amna ko bu la bon defo ko ko lo ko no kan de men ci ya sa ba pour nga sir so man la kelen le bu lo ko wala ro kelen ba ne 12 kelen de ne fon ka je ko bon sam ba ba sam no blat bu ne o din na wa do lo sin sam ba en sin di tlol wa do lo sin sam ba en sin di tlol ki di tiyata du wala ben kar de kan je ya lan tlo ko da ma ko mo sira sa ko ne fen do mi ya ye bi ma nandale dama tayal suma yaram bi munuma ci dara xawma sax ci lima neka ba pare mu forcé ma na dem touri dem kam bo ma dem touri dem kam bo mu forcé ma dem fofu forcé war ma fofu mu tida man yoxuna be sona pour ni ñew dimbalé ma lolu amut xawma ken ku ñew dimbalé ma lolu yeb na har naka motax biñ ma ne ma jël man mama ji na jël dem TRC pour ma wax man ko mënu ma wax parce que lima daj fofu non suma ko waxe man na am sax lolou denañ ma jëlé ni xagnna ma tay wala man ma nango té la nga jigen mën ta té gor li moy ciona suma ciona ko na xaar bu reuy la fa jëlé sindije fotile saba dilo nanen jangu suto las ina tambulan ne moto la ntay tana safu wato wato le boso sama ne gindin na dal to tarin tar bar malla fila ne sol fan sute ndaba ta wato min nan man kai rasoto de ani so mo wo kai ro mo wo soto no wuriye bulana ye murun nan kabrana da ate dal amang hani lok mo fa so ra fa abanda ha fon sere won nan sa te ko na jam fanan anada kenye kudi banko fankan mulka fa ko jambur mu buwa sa te lete gambia banko fankan jam mulka fa jambur mu buwa sa te na fon ninke luye dole fitnol kala le dole kelol kala bantala am nga jamano bobu nonu ya jame bour bu nga xamne dole bu mu am dafa oppa sakatuma suñ fi foñi fi ñun fi foñi ya jame bu ekati e baramam bi joxoñ la bu la nexe mu nga mel nonu wala melu lolu nit ñi fi yep dañ dé tiyéné ya jame lu mu wax nonu nga nonu nga mel et tout fond min ya lan koy keta ya jame la supporta sod e jama bal e ka kloon lu ale ka ko e boal mu dalé say boal koy ta mol ma saté ko na jana min mu boal mol ye belo ne say ko ko ntoli mu boal le ya min samba yoko boale mot nta fa mo ya fanyi ya fandi ngoy wo mo ko ya ko rete ka to hanin ta fata bi i ba falandi ngol yel ko ali ba mo boale ti yamin di borol waari sorta kam banen modol kalo ni jankam banen tama papa buñ ko yobue fi yobu ko kan lay nandal ko bem febar bu mu ñewé ci kër gi fi nit ñi sa dañuy ragal sax pour ñu ñew ñu set ko because nit ñi luñ do ndaw moy domola hanen musone min ning ñun ko liyol keda damin wala ning mun ko laal be kede damin wala ma ñu bitolu yalla musol ka ñoma ko le ka tabirol ke bar momo bulata ñun ko ko no musol fon ke ciode ñoy le ke jampandi la tabir bulal la war ne ko nga wafiru ke ba sani nga e be wafite mo bu ka san ka di maka hanin na ndem ba dan wala ndaka jambe so bula ñewala de ko le ko ngade ba dan yalla birin abu da wala adin shan dema ni bu ngam ba da na bu ka ke bu ko ko ta
né nit ki bu fekke ne ñu la tek tu wo xamne neexu da deg ñu hoye la ko say magaram da ko deg say dom da ko deg say rak da ko deg tundu yeb yeb nañ ko ci ñun neexu mi yama kum wada bitu mama ko mi anda lunu musi an dadi do yesa do si tay harawoni anti sa wi ama e wadi ko wadaali taw no musuma taw mo musuma no mettuma dem metteno mettimi non den metteno mettimi non ato ni ngombe fendi la fango ngam malule kandum fende manke buwade e buwalale lanna ni dol ni tambita dol be fella kay be ngunungune be dukudukula ato len tol bondi ngim fankon of course thing ma tongam ndak nit soko fekke kërëm nga gël ko bay force diko yobbu nga nga jogal té waxulo fuñ ko yobbu waxulo risine bi lutang nga yobbu lolu offense la man mis suma bop sa dem na bay laaj maneko abalang som arrest dang ma wara laaj di risine wayu arrest mi billahi wallahi yaya yami toñi lan kabi mi anda hunde e do ko mi naba ko mi anda hunde be toñi lan xol bobu ko ko meuna yeli nit de ko def façon bi wax deug ya dafa metti deug don ko ci ben xanam bo xamne man na ca taxaw wonne li ma len ko toñi a setone mo ñu hopp doole rek ya jema su ñu won tay mu ne nga balal ko diko meuna balal Nde yam falaire. Mune atina. Karun yemin ke malko yoro ditandin. Wandi ke waye e wura ay Jesu ka yi ko manke jeti. Wonde yam falaire. Fo abada. Ni ñi ñooñu nonu ñi nga xamne ñuma lor. Ñom ñoo mëna ñew taxaw man ma balal len. Waye wax yi ni yi ni yi fekke man gisuma len pour balal bi day na xari de. Ya jamme. Ah ya jamme na la modul. Ni ila fita nga yam. Nte yam fe. Ah inte man ci lo je fone na tata kiti la o dun sem boten tala man sam be ciri ko na nyana kanta ma koy man saw man sanata nyana kanta ma koy ma tiar ci tiar ar ci jele ina fa soto banko kam bak wona fa warta bak ka to ko fente wona fa nga je nyame kabir wo lañ ñi ni ka ron lota gambia be ni momente ha sidote abe ko abe ñi soto ko he ye ñu toñe de kamale la mi manke kamale ye tumu ko le man ene man men ma tera zile mbon ma lo kam kandum be sire ngane iben fella kam iben dugu dugu la kam barbiral na dale ma lo bon kan ngo atul be sido min kan tul man ñi la ko ñi be soto la kam biya banko ka ko le hala tam mol kan foko foka fu ye wuli wol kana ko le anyi nenka wallahi manni lawal ntol nga mira ko mol te yin kala mutala aba dimi mo betara jato ko no anani toro ntol nga wol mira bari nga alla tendu